asalaamaaleykum mbooloo mi. lañu mbalaxu ana ginaar gi gisuma pël ginaar. Modou Dëxe tais-toi noppil fii ginaar amu fi démb la korité lekk nañu ginaar yépp. kon lu tax ñu ne ma kër sulux am na ginaar. dañu la doon nax rek bu ñu la waxul ginaar doo ñëw xam nañ la. hey alaaji Souloukhou kon yow ginaar yi amul fii yow. chef de quartier fii ginaar amu fi de. avec ton gros ventre de cimetière de poulet noppi leen moo wax leen li ma leen di doyee ngeen dem seen yoon. hey alaaji mbalaxu fais vite kooku jeex na je dois aller au Mayga. ay Jackson baal Mayga tey lekk dugub. alaaji Souloukhou. xaali mon ami jarul ngay eggali yow tamit dama la doon nax fii domoda bulet amu fi. domoda. bon vidéo tay bi vidéo spéciale la Lagocomedy Sénégal da koy def pour remercier parents yi nga xam ne ñu jëndaloon seen doom yi tome 1 tome 2 tome 3 livre les sketchs de Souloukhou. très bonne initiative. loolu lu rafet la père. Malick mon fils merci beaucoup mais beneen yoon sa papa buy wax bul ko daggati dégg nga loolu baaxul ci xale. ok père jéggalu. xale yi jëndoon livre les sketchs de Souloukhou bari na trop macha allah moo tax suñu leen bëggoon may dédicace ñoom ñëpp fii la ñuy fanaan Sénégal ba mu daj région yëpp ruq-ruqaan yëpp foo ci dugg commandé nañ fa livre les sketchs de Souloukhou même en dehors du Sénégal sénégalais yi nekk États-Unis France toute l'Europe dañuy woote di commander seen doom yi bande dessinée les sketchs de Souloukhou donc pour remercier leen tey dañuy may dédicace 30 à 40 enfants wax seen tur seen sant wax fi ñu dëkk bu ko defee xale yooyu xam ne Alaaji Souloukhou Ndiaye ancien combattant moo leen may dédicace. Top c'est parti on commence par la famille Niang de Golf Sud cité gendarmerie Oulimata Niang ak Safiatou Bambi Niang. waa père xanaa boo fa jógee da ngay dugg Liberté 6 extension cité Asegna. la famille Guèye Liberté 6 extension cité Asegna Mame Awa Fall Guèye Pape Nar Guèye et Diène Farba Guèye. alaaji Souloukhou jëleelu horaire bi wala nga jëli seti place yi dugali Saint-Louis nga jaari si pont bi nar géej. waa kon chef de quartier nañ jël horaire bi ne curux biir Ndar dugg cité Saët de Saint-Louis fekk fa l'enfant El Hadj Magueye Diop bu ñu jugee foofu dañuy jaarale ba cité Bunjuk bu Saint-Louis foofu l'enfant Aïssatou Camara lañu fay fekk. alaaji mbalaxu mais va à Saly duggal Saly. Jackson biiru maafe wax nga dëgg ñu dugg Saly fekk fa la famille Bathily avec Dadi Bathily Mariam Bathily et Aram Bathily. bu ñu jugee Saly dañuy tarxis ba Thiès quartier Mbour 3 fekk fa la famille Faye avec Mame Yacine Faye Fatima Zara Faye et Moustapha Djibi Camara. maa ngi Thiès ba tey de génn guma quartier Grand Standing bu Thiès laa jëm fekk fa l'enfant Mohamed Fadal Keita. ba tey duma génn Thiès de kër Dago laa jëm la famille Diouf avec Aminata Daya Diouf et Ndeye Fatou Diouf. hey alaaji Souloukhou kan ngay jóge Thiès duggaat Dakar nag ñëwaat Dakar waaye naat Dakar. Poulo s'il te plaît avant may ñëwaat Dakar may ma tarxis ba Mbour cité résidence la famille Babou avec Khadim et Awa Babou. hey Souloukhou boo génnee Mbour dañuy foog ne Dakar nga jëm déedéet continuel yoon bi ñi foog ne Fatick nga dem dugal Kaolack ngir yàlla demal Kaolack demal tarkisa biir Kaolack nga taxawal foofu. wax nga dëgg Kaolack cité Kanask ABC les enfants Khady Ndaw Mbaye et Bintou Cissé. mais père jëlaatal horaire bi nag nga ñëw town dugal Dakar. Malick mon fils bu ma dugaatee Dakar Liberté 6 extension laa jëm fekk fa l'enfant Baka Tambouri si. bu ñu fa jugee dañuy prolonger ba Sacré-Cœur 3 avec la famille Ndiaye Seydina Mohamed Ndiaye et Ndeye Soxna Ndiaye. mais alaaji mbalaxu duggal HLM 4 taxawes là-bas. Jackson biir maafe wax nga dëgg xaaral ma dugg HLM 4 fekk fa la famille Dieng avec Serigne Modou Mamoun Mbacké Dieng et Ndeye Oumy Diène Dieng. bu ma fa jugee damay tarxis ba Wakam cité Asegna seeti la famille Bey avec Mamadou Bey et Khadija Bey. soo paree nga dee dugg ak Géejawaay Golfu cité Aline Sow. ok chef de quartier kon ñu dem Géejawaay cité Aliou Sow Golf Sud fekk fa la famille Camara soxna Aïda Camara Mohamed Rasoul Camara et Amadou Camara. waaw mais père kañ ngay dugg Rufisque nag. kon ñu dugg Rufisque Malick Almadi 2 fekk fa la famille Ndiaye fekk fa Fatoumata Zara Modi Ndiaye ak Mouhamadoul Moustapha Modi Ndiaye.
bu ñu jugee Rufisque dañuy prolonger dem ba ñàgg cité Tawfeex fekk fa Khady Ba ak Amanatu Ba bu ñu fa jugee soog a tarxiis ñëw ba Sicap Amitié 3 fekk fa l'enfant Seydina Aline Diagne après ñu këlamtiku rek demaale ba Yoff fekk fa l'enfant Mohamed Diop. Voilà, je suis fatigué, sonn naa may leen ma ndox ma naan balaa maa fatt. Lagocomedy Sénégal dit merci à tous les parents et les enfants.